salaamaaleykum samay mbokk samay xarit maa ngi leen di nuyu bu baax ci tur yàlla borom yërmande di leen gërëm bu baax a baax ci déglu bi ak may nopp gi ak topp gi mbokk yi suñu xol sedd na bu baax ci li nga xamante ni yéen a ngi ñuy déglu ñu ngi ñaan yàlla ngir mu wéy di leen barkeel te di wéy di ubbi seen xol mbokk yi tey suñuy njàngat jëm ci kàddu yàlla dafay mbir bu am solo muy woote bu mag bi nga xamante ni Yesu Christ def na ko gannaaw ba mu nekkee ci kaw suuf mbokk yi ba tey ñu ngi ci injil bi téere bu njëkk ci injil bi saar fukk ak benn ay ñaar fukk ak juróom ba fanweer déglul bu baax li nga xamante ni Yesu Christ moom ci boppam wax na ko mu ne ci jamono jooja Yesu wax na lii yow baay bi boroom asamaan ak suuf maa ngi lay sant ci lii nga nëbbu yëf yi ñi am xam-xam ak ñi am xel xamal leen gune yi waaw baay bi ndaxte looloo la neex Yeesu teg ca ne sama baay jébbal na ma lépp te kenn mënuma xam man doom ji ku dul baay bi kenn it mënu la xam baay bi ku dul man doom ji ak ku ma ko bëgg a xamal mu teg ca ne ay ñaar fukk ak juróom ñett ñëw leen ci man yéen ñépp ñu sonte diis dinaa leen may noflaay jébbalu leen ci man te jàng ci man ndaxte lewet naa te woyof te dingeen am noflaay ci seen xol ndaxte sama kilifteef lewet na te sama yen diisul mbokk yi lii mooy woote bu mag bi nga xamante ni moo tukkee ci Yesu Christ ngir tamit jëm ci li nga xamante ni moom mooy nguuru yàlla aji kawe ji te jamono jooju Yeesu dafa wax ne yow baay borom bi ñu bari nag dañuy jaaxle ci bu Yeesu ci boppam woo yàlla baay kàddu gi moo ko wax du ñun yàlla ci boppam moo ko doomoo ni Yeesu Christ mooy sama doom ji ma bëgg ci moom la amee bànneex waaye mbokk yi dañuy dégloo lii xel te bañu koo déglu xol am dégg-dégg ci mbir mi bu ñëwee Yeesu Christ doomu yàlla nekkul ñu ko ñenn ñi de xalaate ne yàlla dafa am jabar niki ñun sëy am doom déedéet xalaatewuñ ko noonu te képp koy xalaate noonu te mi ngi sosal yàlla waaye Yeesu Christ amut baay fii ci kaw suuf maanaam ma nga jóge ca kaw asamaan yàlla dafa def mu jaar ci jànq musuta xam góor juddu ngir wane kàttanam rek ngir wane ak niteem ne dinde woon itam fii ci kaw suuf mi ngi mel ni nit ki nga xamante ni dafa dem bitim réew buñ ko wane la keneen dañuy wax kii doomu Sénégal la waaye Sénégal musuta am jabar ba am ci doom waaye dafa fekk na waa ji dafa bàyyi ko Sénégal rek a tax ñu waxe noonu waaye Yeesu Christ mi dafa bàyyi ko fële ca nguur yàlla aji kawe ji bàyyi ko ci yàlla moo waral ñu koy wax doomu yàlla yàlla te moo ko doomoo ne kii mooy sama doom ji ma bëgg maanaam doomoo ko def ko muy doom waaye nekkul ne niñ koy xalaate ne yàlla dafa amoon jabar déedéet mu ne waaw baay boroom asamaan ak suuf maa ngi lay sant ci lii nga nëbbu yëf yi ñi am xam-xam muy nguur yàlla aji kawe ji yàlla defu ko pour doore ci ñi nga xamante ni ñoo am xam-xam rek wala ñoo war a xam li nga xamante moom moo jëm ci nguur yàlla aji kawe ji waaye yàlla daf koy tàmbalee ci gone yi gone nag buñ ko waxee mooy ñi nga xamante dañoo oyof suufeelu ngir ràññee seen néew doole ñooñu ñoo yelloo nguur yàlla waaye yàlla wàccewut nguuram wàccewut mucc gi pour ñi nga xamante ni dañuy ay kilifa wala ñi nga xamante ay borom xam-xam lañ ñoom rek ñoo ko yelloo dugg ci nguur yàlla aajiwu dara wuute na lool ak am xam-xamu fii ci àddina si waaye dañuy faral di tëkkale xam-xamu àddina si ak xam-xam bi nga xamante ni moom la yàlla bëgg a sol ci doomu aadama bokkul déedéet yàlla mën naa jël nit nga xamante ni jot a jàng fenn sol ci moom xam-xam bu yéeme bu doy waar bi nga xamante ni nit yi jamono ñi sax dañuy jaaxle ci moom kon ñaar yooyu buñ ko tëkkalee xam-xam bi àddina si di joxe ak xam-xam bi yàlla di joxe xaajuñ ba bokk waaye fii nguur yàlla aji kawe ji ñëpp ñu ci dugg mooy ñi nga xam dañoo suufeelu ràññee seen néew doole ni ki xale bi nga xamante dafa oyof te suufeelu ñooñu ñoo yelloo nguur yàlla waaye du kuy rëy rëylu du kuy bàkku ci xam-xamam du kuy teg ne am na xam-xam wala sukkandikoo ci xam-xamu bopp ci la ko yàlla mën a tànne wala ci la mën a mucce wala ci la ko yàlla mën a jëfandikoo déedéet loolu
wuute na lool ak xam-xam bi yàlla di sol ci nit déedéet. waaye Yeesu wax na lu am solo nee na kenn mënumaa xam man doom ji ku dul baay bi ndaxte ci moom la bàyyi ko yàlla rek moo ko xam waaye ñun ñi xamuñu réellement kan mooy Yeesu ci kaw suuf ba tax ñu bari jaaxaloon nañu ci moom ndaxte yàlla ci boppam moo xam kan mooy doom ji waaye Yeesu tamit kenn nee na kenn mënut a xam baay bi ku dul man doom ji dëgg la moom rek moo ñu mën a xamal kan mooy baay bi foofu la jógee kenn ci ñun mënut a dem musa dem asamaan kenn ci ñun mënut a gis ba xam yàlla naka la mel te it bët mënu koo gis waaye kii nga xamante ni moom mooy Yeesu Christ moom nee na man rek maa leen mën a xamal kan mooy baay bi moom rek moo ñu mën a yóbbu fa yàlla moom rek moo mën a jàpp sa loxo ba ci yàlla parce que moom moo xam yàlla baay bi dëgg-dëgg moom foofu la bàyyi ko foofu la soxe ko foofu mooy cosaanam waaye man ak yow fii la ñu bàyyi ko fii ci suuf kon xamuñu dara ci mbir bi nga xamante ni moom moo jëm ci yàlla waaye Yeesu Christ xam na ko moom ndax foofu la bàyyi ko waaye dafa wax lu am solo tamit ne man doom ji ak ku ma ko bëgg a xamal Yeesu Christ rek moo ñu mën a xamal kan mooy baay bi ak ku mu ko bëgg a def ci moom ak ñëpp ñi nga xamante ubbi nañ ko seen xol mën na leen a xamal kan mooy baay bi dëgg waaye ci aaya 26 dafa wax lu waa am solo mu ne ñëw leen ci man yéen ñëpp ñu sonte diis naa leen may noflaay Yeesu Christ nee na ñëw leen ci man amul kenn ku mën a mas a taxaw fii mu yonent ak ku mën a doon ne ñëw leen ci man yéen ñëpp ñu sonte dinaa leen may noflaay sonn bi nag Yeesu Christ di wax nekkut sonn bi nga xamante maanaam nit dafa dox ba sonn wala nit tukki ba sonn déedéet waaye sonn bi mu wax mooy nit ki nga xamante ni dafa yenu ay bàkkaar wala coono àddina wala mi ngi dëkkee dang suba ak ngoon sonn maanaam dundam gépp mi ngi ci ay jafe-jafe amul fenn yaakaar Yeesu Christ nee na ñëwal ci man dinaa la may noflaay dinaa la may li nga xamante ni moom mooy jàmm ñëw leen ci man yi ñëpp ñu sont képp koo xam ne ràññeen da nga sonn ci say bàkkaar da nga diis da nga nekk ci difficulté da nga nekk ci jafe-jafe bu mu mën a doon nga ciy dund ay ati at ñëwal ci man dinaa la may noflaay mu ne jébal leen ci man te jàng ci man jébal ko sa dund ndaxte di nga gis ne moom mooy kilifa gi jébal leen te jàng ci man roy ci man ndaxte nan lewet naa te woyof maanaam ngeen roy lewet gi nekk ci man ak oyofte gu nekk ci man te di ngeen am noflaay ci seen xol di ngeen am mbégte ak jàmm ci seen xol dina soppi seen xol dina ci def mbégte dina ci def jàmm joo xam ne mosoo ko yëg ndaxte sama kilifteef lewet na te sama yéen diisul Yeesu kilifteefam lewet na du koo xamante ni dafa ñëw ni ki teg ñu lu diis wala fitnaal ñu wala mettital ñu déedéet waaye kilifteefam dafa oyof kilifteefam nag dafa oyof mooy maanaam du teg dara lu metti ñëpp ñi nga xamante dañ koo gëm ni ki ñu koy gisee fii ay nit ñu nga xamante ni dañ leen wooye ay kilifa waaye dañuy sonal nit ñi di leen yen yu diis di leen liggéeyloo di teg seen bopp fu kawe di leen teg ni ki ay jaam waaye Yeesu Christ dafa ñëw ngir liggéeyal ñu moom sax raxas na tànki taalibeem moo ko njëkk a wane suufeelu gu mat sëkk moo tax mu ne sama kilifteef lewet na te sama yéen diisul du la teg mukk coono du la teg mukk metti loo atnul du la sas mukk sas boo xamante ni bu metti la du la liggéeyloo mukk ni ko ñenn ñi defee du la jàppee mukk jaam waaye daf lay jàppee xarit daf lay jàppee koo xamante ni da nga bokk ci nguur yàlla da ngeen a bokk benn njaboot mi nga xamante ni yàlla ci boppam moo leen njaboot yéen ñëpp ak moom kon mbokk yi débbalal sa dund Yeesu Christ ñëwul fii nii pour toog tegale ay tànk rek ni ko ñenn ñi defee di dund tey wax def leen lii def leen lële indil leen ma lii déedéet waaye moom dafa ñëw ngir liggéeyal ñëpp ngir liggéeyal àddina sépp boo xoolee dundam ci kaw suuf dafa daan wër di sonn amutoon sax béréb boo xamante ni fa la daan nekk di fa féete waaye fu ko guddi masaana fekk ak fu ko fanaan masaana fekk daana fanaan da daan dugg ci gaal muy taw ak mettit ak coono muy xuus di yëgle li nga xamante ni moom mooy nguur yàlla aji kawe ji di dëkkee dang suba ak ngoon ngir àddina si mën a xam mucc gi kooku mooy Yeesu Christ mooy dafa oyof dafa suufeelu kilifteef diisutam te du la yen mukk loo xamante lu diis la du la teg mukk bépp coono waaye dafa ñëw ngir liggéey la dafa ñëw ngir nekk sa surga dafa ñëw ngir wane misaal ci àddina sépp ne képp koo xam te war ngaa ne kilifa war ngaa jàppee sa bopp niki surga niki jaamu ñeneen ñi ngir liggéeyal ñeneen moo tax mu ne ñëw leen ci man yi ñëpp ñu sonte diis dinaa leen may noflaay yow mi sonn yow mi feebar yow mi dëkkee dang sa giir dund gépp yow mi nekk ci jafe-jafe boo ñëwee ci Yeesu dina la may noflaay dina la may jàmm man xam naa ci dara te ñam naa noflaay boobu te depuis ba ma jébbalee Yeesu sama dund gis naa ne may na ma noflaay gis naa ne may na ma mbégte gis naa ne may na ma jàmm te rëccu ma ko te maa ngi wéy di takku ci moom kon yow may déglu yaa des jébbal ko sa dund mbokk mi di nga gis ne dina soppi sa dund
lii mooy njàngale mi nga xamante moom lañ indi tey. maa ngi leen di ñaan yàlla barke leen te di leen jox dig daje ba beneen yoon bii di ñëw. jërë ngeen jëf mbokk yi ci déglu bi et xalaat leen bu baax li nga xamante Yeesu wax na ko ñëw leen ci man yéen ñëpp ñu sonte diis dinaa leen may noflaay. ñëw leen ci man yéen ñëpp ñu sonte diis dinaa leen may noflaay jébbal ko sa dund te dina la may noflaay jërë ngeen jëf.